jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde gore njam fo heewi e dow golle bonde en dam boni ndare duna funti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki chrétien yi mbokki évangéliste yi képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adama man Pape Niang social maa ngi lay nuyu di la nuyu ci ak njaaxle di la nuyu ci ak jaaxle gu mat sëkk di la nuyu ci yërmande waaye di la nuyu ci fitna woo xamante ni jéggi na dayo lool dellusiwaat nañ fii ci Sicap Mbao bërëb bi nga xamante ni fi la sunu waajur yi nga xamante ni dañoo am feebar bu bon boobu di cancer du sein ñii cancer bi dal leen ñu dagg seeni tànk ñii cancer bi dal leen ñu dagg seeni ween ñii cancer bi dal leen ñu war a dagg seen ween te amuñu lu ñu ko daggee ñii di dem di def seeni traitement balaa ñuy dem mën a def seen traitement bu nu génnul dem yelwaani duñu ko mën a def ma ñaan yàlla suñu borom mi nga xamante ni moo nu kàttanal ba nu yëg si fi yàlla nañu yàlla suñu borom dëgëral ndax lii nu fi fekk xol mën su ko muñ lii ñu fi fekk dëgër rek lañ suñ borom mën a defal waxaguma kenn ci ñoom waaye sama xol baa ngi rogalaat ndax ay ronkoñ waaye ma ñaan yàlla suñ borom mu dëgëral ma ayu bis ci ginnaaw ñoom Baye Sawru yabaloon naa leen ba ñu ñëwoon tourné fi vidéo biñ fi tourné ma ni ñoom Baye Sawru ñu ni waaw ma ni leen dama bëgg vidéo bi donte ni demuma yërmande gi ma am ci ñii jox leen ma vidéo bi ma jéem dugg ci bonne volonté yi xool borom xol yu laab yi xool ñi nga xamante ni ñoom la suñu borom tàggat seenug yërmande ma nekk ci réseaux sociaux yi di dajale ay dërëm ak ñaar dërëm ba fii nga xamante ni toog naa fi la ma jot a dajale vidéo bi mu duggeeg léegi tey la def ñeenti fan li ma ci jot a dajale mi ngi tolloog 1,287,000 te ñii ay millions moo leen di faj képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi te nga am benn cër ci sa waajur bu jigéen wala nga xam lan mooy volonté jigéen wala nga xam maqaamay jigéen fi mu toll ci yàlla di magasinu yàlla maa ngi lay ñaan ngir jëmmi yàlla suñu borom kaay leen ñun ñëpp ñu ànd sauver sunu yaay yi te yàlla tax kenn ku ci nekk dëkk ba nga jóge bokkul ak sa moroom waaye tey ñu daje ci kër koo xamante ni feebar bii leen dal moo ko daloon mu am yërmande lool dajeek ñoom hôpital tax mu dajale leen ci këram ndax dafa xam dëgg-dëggi cancer métit bi fu muy toll ci boo amee moyen fokk nga yëg métit waaye boo ñàkkee moyen keroog ngay gën a yëg métit ndax dara gënta metti ci àdduna feebar ba noppi feebar boo xamante ne nee nañ day faat bakkan ba noppi amoo loo fajoo sa njaboot gi tiim la di jooy naan sunu yaay day dem say dëkkandoo tiim la naan sunu yaay day dem seen yaay génn ngir sauver seen bakkanu doom yooyu rawatina ñoom képp ku mës a ñàkk yaay laa wax boo seetaanee vidéo bii di nga xam lan mooy njariñu yaay ci doom
moo tax maa ngi sàkku ci képp kuy seetaan vidéo bii donte ni defoon nga ci sa dërëm dollil donte ni defoon nga ci sa ñaar dërëm dollil ay état Sénégal ay njiitu réewu Sénégal ay kilifa diine yi ak kilifa aada yi ay bonne volonté yi man Pape Niang maa ngi leen di woo ci ndimbal ak yërmande lillaahi wa rasuulihi sama bëgg-bëgg dëgg mooy ñoom ñi fi nekk ñëpp tey hôpital lañ waroon a nekk waaye tey ñoom ñëpp ñàkk a tax ñu daje fi di xëy di dem yelwaani xëj na buñ nekkee mbooloo di yelwaan xëj na dinañ leen mën a jàppale ci loo xam def ci seen yenn traitement yu ndaw yi waaye mu mel ni am na benn soxna boo xamante ni keroog bi mu seetaanee vidéo bi nee na ma pap ma ni ko waaw mu ni ma man dey dinaa jël en charge ñaar ci ñoom ñi nga xamante ni ñi ngi def chimio ma koy ñaanal yàlla suñu borom mi tax muy jëf-jëf jooju yàlla na ko aji màgg ji fay maa ngi sàkku ci yow miy seetaan vidéo bii bu dee am nga benn toq yërmande ci sa xol bii te nga bëgg sa yaay mbaa nga bëgg sa jabar lillaay wa rasuuli kaay leen ñu sauver njaboot gii te yàlla rekk tax. yaa booy tur bi nan la. Kadiat Suma. yaa booy ndax mën nga ñoo wax métit bi ngay yëg jamono bi. métit ko ndoog yow ne dafa métti mën maa wax te bu baax te moom mën maa wax bu bari sama loxo yi dafa diis te mën ma dara wax. ban dëkk nga jóge. man Guinée laa ko jóge. Guinée Bissau wala Guinée Conakry. Guinée Conakry mais Joal laa ko nekkoon waaw Joal Fayette waaw mais feebar bi Guinée laa ko génnalu waaw. tey lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale la ngir nga faju. jeune volontaire moom man maa ngi bëgg mu jàppal ran rek mu fay feebar bi dafa métti waaye dafa métti trop sama ween teg na ko dafa am chaque pansement naa ko def 7000 francs faat laa ko yóbbe man fii aw ma fi dara aw ma fi kenn si naa faatu mais sonn na nelaw bëccëg du ma nelaw guddi du ma nelaw bëccëg du ma nelaw guddi xoolal sama loxo lii moom lii métti na lool mais yàlla baax na. yàlla baax na ana borom xol yu laab yi ana jaamukatu yàlla yi ana sàkkukatu ngërmande yàlla yi ana ñi nga xamante ni lu nu jaamu yàlla te teraluñ seen moroomu jaam duñu am mbégte ana ñi nga xamante ni lu nu jaamu yàlla te dimbali wuñ ko tawat duñu am mbégte ay waay jaamukatu yàlla yi ay waay Sénégal ay waay ana defkatu lu baax yi ay waay kaay leen sauver famille bi kaay leen goon sauver famille bi soxna si na nga def. waaye fi. ndax mun na ñoo xam sa xol ci lan la dem ba ngay jooy. xanaa métti rek ndax man sax maa ngi tane waaye ñii fi nekk jaam yàlla yi fi nekk ma nekkandoo feek ñoom li ma man mënuñu ñoom mënuñu ko ndax man su ma xëyee dinaa ànd ak Fatou Khoule dem dugg marché yi dem maa jaali ñëw andil leen suñu waree dem hôpital ñu def ci ordonnance waaye feebar bi amatuñu dara li ñu amoon sama borom kër daw na ba bëgg a dee. yow cancer bi sa lan la yàq ci sa àdduna. man sama ween la yàq mi ngi ma fekkoon may jaay di am sama xaar dimbali sama njaboot ndax seen papa daa gaañ. am nga ay doom. ñaari doom la am seen papa gaañu ma dem ba amatuma dara sama borom kër bi ñu ma may nii amatul dara ndax sama feebar bi mënatumaa jaay barki dem dama ne Fatou Khoule mi naa dem jaay ndax ma yóbbante sama doom yi ñoom comme ñi ngi jàng ñoo am lu ñu def seen jàng bi ma demee médecin hôpital defe ne médecin bi pare na ci man mu ne ma da ngay départ def chimio ak analyse ma daal di jooy ma ne ko ndax instant yi xam naa ne sama jëkkër daw na ba bëgg a dee te lii ñu ma bindalaat xalaat naa ne gëw ma ne dina ko am dinaa faju te bu may defi chimio damay def analyse alxames laa war a defi chimio kii ne ma bul jooy bàyyi rek yàlla baax na lu ñëw dinañ ko bokk. yàlla baax na noonu la ko waxee mooy dëgg lu ñëw dinañ ko bokk soxna si ba tey moom mi ngi tuur ay xéwal soxna si tur bi nan la. man Yaama Ndaw lañ may wooye. Yaama Ndaw. Yaama Dem. Ndaw.
Yaama Ndaw ndax mën nañoo xam lan moo lay metti. waaw man dama yore cancer. cancer rectum laa yore. ñaata at nga. man maa ngi am 29 ans laa am. soog a toll sa buntu àdduna mës nga am jëkkër. waaw naa jëkkër waaw. mbaa mi ngi lay taxaw. moom may taxaw lu mu mën. ndeysaan ban cancer moo la dal. cancer rectum la am léegi dama dem ba nga xamante ne dañ ma opéré léegi fi nga xamoon ne moom laay doon demee cabinet dañ ko baare léegi dañ ma génneel benn poche bi fi lay cabinet yi di ñëwee te poche bi daanaka yombul bi ma yàggee def traitement yàgg naa def traitement yi mais terewut ba léegi damay continuer def samay traitement. ba léegi damay continuer di def samay traitement képp koo xamante ni am na poche foo ko mënti amee ñu ngi lay xaar ci ndimbal ak yërmande maa ngi woo état Sénégal maa ngi woo waa diaspora bi yëpp maa ngi woo Mia Sow la reine sociale maa ngi woo Fernando Africa maa ngi woo ñëpp rek ngir ñu ñëw jàppale njaboot yi nga xamante ni dañoo jóge ci réew yu bokkul ci dëkk yu bokkul dégg ngeen ki nga xamante ni moo doon wax sànq ne na Guinée Conakry la jóge amu fi mbokk tey bu dul woon ak soxna si ana fan la jëm yàlla rek a ko xam ginnaaw ñoom ñëpp mënuñoo wax waaye ñi nga xamante ni wax nañ ñoo waxal ñi nga xamante ni mënuñoo wax ndax ay metit yu tarwaay yu jéggi dayoo salle bii ñu nekk ki fi gën a sonn te gën a nekk ci urgence moom mooy Ami Faye mii ñu déglu ko soxna Ami ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. mbaa yaa ngi am. maa ngi sant yàlla bu baax sax. kay sonn xanaa rek sonn paas ba ñetti at yàlla heure boo xëyee di tafaka teppi yore góom boo xam ne nii ay ku ma fajal sama góom bi yàlla dina la fay góom buy tooy bët bu set dama paas ma ba sonn ay waay sama loxo baa ngi nii loxo bee tax sax mënatuma dox ay ku may jàppale te yàlla tax ay ma tàggale góom bi rek ba su ma yeewoo wëlbati ku gis lu waaw duma gis tooy loolu rek laa bëgg ci yàlla. Ami ban dëkk nga jóge. man maa ngi jóge côté Touba. côté Touba ndeysaan ndax mën nga ñoo wax métit yi. ay waay mënuma nelaw su ma tëddee tuuti damay dal di jóg nii rek laa xam def nga naa gi mooy sama nelawaay loxo bee tax loxo bi noo def mu metti ku ma jàppale ci loxo bi yàlla fay laa ko ween bi day sotti ndox rek ñetti at yàlla. dund ko xam feebar bi ma dund ko ay at xam feebar bi moom mooy lan moo indi jàppale sama morom yi nga xam ne ñu ngi dund feebar bi ñuy dajaloo fi. ndeysaan ñi nga xamante ne ñoom nga fi dajale ndax ñoo bokk dëkk yu ñu jóge. déedéet kenn bokk seeg sa morom dëkk boo jógee am na ñaar ñu ci jóge Touba mais xamante wuñ sax si kër gi lañ xamante. tey ñoom ñi nga xamante ne ñoo fi daje nga dëkk ak ñoom ndax mën nga ñoo wax métit yi nga xamante ne ñu ngi koy dund fan la toll ci ñoom. métit bu méttee boo xam ne bu ñuy wax fu mu commencé sax mënuñoo wax fu mu yem dañuy dund métit bu nga xamante ne ni xale yu ndaw yi nekk ci kër gi sax dañuy simgeem di jooy ndax ñoom ndax su leen métit daanalee dinañu woo benn xale bu nekk ne la ñaanal ma tane wala ñaanal ma ndax ma mën a nelaw nii la ñuy fanaanee toog di jooy. nit bàyyi njabootam bàyyi ay doomam bàyyi jëkkëram bàyyi lépp amoo loo fajoo jóge fa nga dëkk ñëw di chaque jour yaa ngi xëy di jooy métit te ki ngeen fekk si xamut nu mu leen di def ndax bu doon loo mën a seppile kenn ci ñoom du yor métit mais man xam naa métit bi may dund ak ñoom ndax chaque jour maa ngi ak urgence ak ñoom kon xam naa métit bi. ndeysaan ci ñoom ñi nga xamante ni ñu ngi fi ñoom ñëpp ñan nga ci sentir ni jamono bii ñoo gën a nekk ci urgence en danger. waaw fi mu toll nii moom Ami Faye mi laa sant ni moom mi ngi ci en danger Kajatu Suma ak Yaama ak maire bi nga xamante ne nii moom gan la
mooy kële si ginnaaw moom déggul sax olof li muy làkk xamuñu ko Tamba la jóge ak kii ñoom ñoo gën a nekk ci ay danger borom tànk bi feer bi daf ko songaat moom opéré woon nañ ko depuis Dantec feer bi daf ko songaat bu mu ko songaat nag moo ñëw ak doole waaye li ñëw ak doole boobu moom moo waral muy dund yenn situation yi dañ ñoo bindalaat ay rajo ci moom ne lañ dem defi ko pour ñu xoolaat feer bi fan la toll ci moom waaye ak Anta Ndiaye kii tëdd ma wax la mënu la wax ñii daal ñoom ñoo nekk ñi nga xam ne ñooy priorité parce que ñun njëkkoon nañoo tourné ay vidéo yu nga xamante ne nii dama ko tourné woon ak ñii bonne volonté yi ñëw jàpp ci vidéo yooyu macha allah wax dëgg fa ba am na ñu ci opéré am na ñu ci def seen traitement somio ba médecin yi dañ leen bindalaat ay analyse na lañ dem def ko ku mel ne comme kii waaw moom dafay dëppaat day defaat ay somio waat mais bonne volonté yi jàppoon nañ ci vidéo yooyu ba maladie ñu si bari tane vidéo yooyu nag ñi ma ko tourné loon su ngeen seetloo presque ñaar ñii rek ñoo fi nekk ak moom soxna mais ñi si des yëpp ñoom ñibbi nañ waa kay ñii nag ay malade yu bees la yéen a leen njëkk a filmé ñii moom si yéen a leen njëkk a filmé waaw. ñun ñoo ko déggandoo ginnaaw moom mi nga xamante ni feebar bi daloon na ko muy cancer du sein moo yëg dëgg-dëgg li nga xamante ni moom la soxna yi di dund. mu nekk lu metti te ñu ciy xaar jaamukatu yàlla yëpp képp kuy defkat lu baax lillahi wa rasulihi man leer na ma leerug yàlla ni xaalis bii nga xamante ni dajale naa ko bariwul dañ koy yëkkati teg ko ci loxoom ndax moom mooy responsable lu képp ku fi nekk donte ni biñ ñëwee di tourner vidéo bi juróom benn nit lañ fi fekk waaye ñu teg ko ci sa loxo ni la ñu ngi daw uti waat woowaat bonne volonté yi ngir ñu jàppale leen te yàlla rek tax mu yëkkati li nga xamante ni moom moo di xaalis bi daal di la koy jox 100 000 la 200 000 300 000 400 000 500 000 600 000 700 000 800 000 900 000 1 million 1 million 100 000 1 million 200 000 mu nekk 1 million 287 000 lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo ma ko jox ay junni ay ñaari junni ma dajale ko ba mu tolloog 1 million 287 000 te xeeb nanu ko ñoo ngi demaat tàllal yàlla sunu loxo maa ngi ñaan ci yàlla képp ku nar a jël sa ñaq tàbbal ko ci sunu yaay yi yàlla na nga nekk nitu aljana yàlla na yàlla defar sa àdduna defar sa àllaaxira waaye képp ku narta dem àjjana yàlla bu ci sa dërëm dem ndax ñii danoo war a wér lan mooy li ngay wax bonne volonté yi nga xamante ni ñoo dajale xéewal gi teg ko ci sama loxo ma dajale ko ba mu toll nii ma ñëw indi ko demaat woote waat ngir ñu gën ci jàpp te yàlla tax. alhamdulilah rabbil alamin sant yàlla bu baax ndax doomu aadama mënul lu dul sant yàlla sant nañ yàlla bu baax a baax a baax. kontaan nañ ci lool man damaa nekk doomu aadama boo xam ne dafa mel ne samay ranxooñ dafa jeex ndax li may dund ak sama nawle yi waaye fi nga ma jëlee yàlla xam na ko ak yonent bi bàyyi naa leen ak yàlla ak yonent bi yàlla xam ne démb 4 heures du matin laa xëyee fii ci kër gi 4 heures du matin bi may jógee ci kër gi fukki dërëm bàyyiwuma ko fi barki Seydina Mohamed fukki dërëm bàyyiwuma ko ci kër gi moom malade bii la benn mbokkam yónnee 7000 moom fëgg ko ci fajar gi ne ko lu ñu leen jox dépassoo leen ko lu ngeen yor dépassoo leen ko man dem naa Madiane bërki démb damaa xëy ci hôpital sawru bi mu fi ñëwee jox ñu ñaar fukki junni hôpital ba laataa ñu faa génne ñaar fukki junni jeex na ndax ñoom ñëpp a waroon dem defi analyse démb lu ñu dem di Madiane yàlla xam ne suba ba lundi fête la mardi lañ ba waroon a xëy ñoom ñëpp kenn ku nekk da ngaa war a dem defi ay analyse ak ay poche deret. kon tey lii ak lii nga xamante ni jox nañ la ko sa xel dal na am nga yaakaar ni analyse yooyu dinañ ko mën a def. bu dul woon ak yéen la duñ mën a defi analyse yi. bu dul woon ak ami internet yi bu dul woon ak bonne volonté yi saal baa ngi toj ñëpp a ngi ànd daanu di jooy. leen ñu te yàlla tax yërëm leen ñu te yàlla tax Macky Sall foo nekk Marème Faye Sall gis nga sama loxo bi gis sama ween wi góobu ñetti at a ngi nii dama sonn jàppale leen te yàlla tax jàppale leen ñu yàlla leen di fay mu leen ñu jàppale yàlla rek moo leen mën a fay. waaye dimbali leen ni mbokki julli te yàlla tax jàppale leen ñu
man sama feebar bi bu ñu nii fu ñëwaat maa ngi war a def rajo war a def ay analyse xamuma dara sama borom kër fa gaañu xamuma kenn ku ma dimbali ku dul yàlla jàppale leen ñu te yàlla tax ñaari doom dong laa am ñaari doom dong ama bërëgee mu sa sama doom bi mu may woo muy jàng mu ne ma yaay yónni ma xaalis jàppale leen ñu te yàlla tax bañ ko ñu jàppale te yàlla tax xam nga lu nu fàddu xurle sama tànk bu mu ngi nii ñaar fukki at dong laa am sama borom kër gaañu na wëcc na mënuma dara laa mënu tey sax maa ngi demoon ni maa jëli daanu si yoon wi leen ca yàlla tax man ñeenti doom rek laa am sama doom yi màggagut sama benn doom bu jigéen bi ma nekkaloon moom laa nekkaloon waaye dafa daw bu bëgg a dee dimbale leen ñu ci yàlla tax man damaa war a opérer fi mu nekk lu ma opérer rek moo ma fi téye bu ma amoon lu ma opérer ni kon opérer naa julliti yàlla yi dimbale leen ñu faju sama ween bi opérer rek a ci des opérer rek a ma fi téye jàppale leen ñu ngi yàlla yéen. wéeru lekk laa ko bëggu sama loxo yi ak sama ween sonn na trop mais yàlla baax na. maa ngi leen di nuyu ngir yàlla ku ñu dimbali ñu faju rek lañ bëgg te yàlla rek tax amoon naa jëkkër mu génn àddina bàyyeen na ma ak ñaari doom te ñaari doom yi seen lépp man lañ yaakaaroon ginnaaw ba yàlla wéy ak seen papa ji ma yore ku ma dimbali rek te yàlla tax ba sama doom yooyu mën a am dara ëllëg ndax dama feebar talatuma leen ba mën leen a jàppale. ma ci julli ci yàlla yëpp sama feebar bi metti na amoon naa borom kër dafa nelaw waaw ma bàyyi xale yu ndaw juróomi xale te ñooñu bëgg naa ko leen jàppale trop man léegi lañ yaakaar feebar bi metti na trop ñu sàkku ndimbal ci julli ci yàlla yëpp ñu dimbali ñu te yàlla tax sama njaboot bi man léegi lañ yaakaar. dañoo bëgg rek nga dimbale leen ngir wàllu Rasuul te yàlla rek tax bàyyi nañ njaboot te sa jëkkër la yàlla xam doy na ku ñu dimbale rek wi daaw Rasuul ñu faju ñu wér rek lañ bëgg te yàlla rek tax. Bonne Volonté ñoo ngi sàkku ci yéen ngeen dimbale ñu rek lillaay wa rasuul yi ñu am luñ fajoo ba mën a dellu seen njaboot yi métti na feebar bi métti na ku ñu jàppale rek te yàlla tax lañ bëgg ñu faju ba mën a nekkaat suñ société bi mën a dund ak suñ njaboot yi mën a yore suñ njaboot yi bëgg nañ ku ñu dimbale lillaay wa rasuul yi ku am dimbal rek te yàlla tax nga dimbale ñu te yàlla tax ñu mën a faju ba delluwaat suñ njaboot yi sonn nañ trop sonn nañ fa sonn yem. ñun ñëpp ñoo ko déggandoo ku ci wax yóbbaale na moroomam ñi yaakaar naa ni ñi nga xamante ni ñoo jot a seetaanagum vidéo bii xam naa ni sax du ngeen ko àggale ba egsi ci Pape Niang waaye ñi ci sun borom wërsëgal ñu egsi ci man maa ngi sàkku ci ñoom nii ngeen leen gisee ñu toog dañuy génn ak seeni metit génn ak seeni coono ngir dem di màjjal lu ñu lekk ku amul lu mu lekk fan lay jële lu mu fajoo képp ku am dund képp ku am ay yére képp ku leen mën a jàppale ñi fi nekk ñëpp a sonn waaye rawatina Awa Faye mi nga xam ni dégg naa léegi ci ay kàddoom mu ne lum metti metti ñi nekk ci néeg bi ñëpp maa ci gën a sonn ndax man mënumaa dem mënumaa dikk mënumaa nelaw mënumaa sax tëdd mënuma sax wéeru mënuma sax lekk mënuma sax naan man maa ci gën a sonn ndax lu mu gàtt-gàtt ñi fi nekk sax bu ñu bëggee dem ci wanag wi xëj na sax ñu jàppale leen waaye seet naa ne ñoom ñoo ma tane moo tax maa ngi sàkku ci yéen ñi nga xamante ni yéenay defkatu lu baax yi ñan ñooy noppal njaboot yii ci dem yelwaani ñan ñoo leen di noppal ci dox ci naaj yu tàng ak seen metit yu tar yi nga xamante ni fu ko waay natt weesu na ko ana ñan ñoo may woo ni ma Pape Niang jaayanteel naa leen ab dund bu doy ndax bu ñu amee ceeb am diwliñ am dépense billaay lazi laa ilaha illallah suñu génnee dañoo dem hôpital def seen ay pansement ñoom ñuy yalwaan ngir ut lu ñu lekk bay am lu ñu fajoo waa ñii kañ la ñuy wér ana état Sénégal ana président Macky Sall président de la République de tous les Sénégalais ana madame Marème Faye Sall
mi nga xamante ni mooy fondateur fondation Servir le Sénégal. ana ministre de la femme, ana ministre de l'enfant, ana ministre de la santé et de l'action sociale, ana Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général kullu murit. man yëg naa ci sama xol ni lii may wax billaay lazi laa ilaha illallah bu ci fondation Soxna Bally Mountakha jotee wallaay dootu leen xiif, bu ci sëñ Cheikh Diop jotee dootu leen xiif, bu ci sang bu tedd bi Soxna Bally jotee dootu leen xiif. waa fondation Soxna Bally billaay lazi laa ilaha illallah woo naa leen ci njaboot gii, woo naa kilifa diine yëpp, woo naa kilifa aada yëpp, wallaay lazi laa ilaha illallah kaay leen ñu ànd sauver sunu wéyjur yii. maa ngi xaar appel bu ma bett ni ma jël naa leen en charge, maa ngi xaar appel bu ma bett ni ma yónnee naa leen dund. képp ku ma bett yónnee leen ab dund yal na la yàlla bett teral la àdduna teral la àllaaxira. yàlla mën na ko, yàlla am na ko, yàlla na ko yàlla def. waaye li ma gën a frappé ci seeni kàddu mooy ku ci nekk rek am nga tuut tànk te ci seeni biiri kàddu ñoom ñëpp a ko bokk wax. ñii nee nañ seen jëkkër génn na àdduna bàyyi leen ak njaboot gu sew tey tawat bii leen dal yéen bu ngeen leen jàppalewul ay waay bu nañ leen jàppale, ay waay nañu leen dimbali, ay waay nañu leen accompagner, ay waay nañu leen sauver. wala nga am lal wala nga am sax ay matelas yu am doole xoolal mettit wii nu yor boole kook tëraay bu metti, xoolal mettit wii nu yor boole kook tëraayu karo yu sedd yi jamonoy tàngoor lañu nekk. munoo boole ñeenti mettit, boole nga ñàkk sa jëkkër yàlla teg la tawat boo xamul fu mu jëm ak yow, yàlla bàyyi la ak njaboot gu sew xamoo foo jëm ak ñoom, yàlla nattu la ngay tëraan ci ay tapis wala ay matelas yu jeex ba noppi amoo loo fajoo. ay état Sénégal, ay état Sénégal, ay bonne volonté yi, ay jaamukatu yàlla yi, ni ngeen jàppalee silmaxa yi ba ñu tabaxal leen seen kër. maa ngi sàkku ci yéen ngeen jàppalee ko ñii te yàlla rekk tax. ku ci am ay terrain kaay leen ngeen jaamu ci yàlla. ñii de ku leen may terrain seen xel dal ngir ñu mën cee dugal seen njaboot. ndeem suñ borom nattu na leen ñu nekk fii tey wan ginnaaw seen njaboot ga ngir wér, ndax ñi nga xamante ni seen wéyjur bu dañoo am jëkkër seen borom kër génn àdduna seen njaboot googu tey est-ce que dinañ nekk ci jàmm. ndax xam nañ tawat bii dal seeni wéyjur bu ñu amul taxawu moo tax ñoom ñu daw di wuti wallu fu nekk dugg nañ fa di yelwaan sol seeni tiset ngir ñu sarax leen lu ñu fajoo. waaye ba tey daal kuy yelwaan dëgg-dëgg boo mooy tuul ña ngay dajeel la ñu soxlawul rek lañ lay sarax te loolu du la jariñ dara. moo tax woote naa ndimbal ak yërmande kaay leen jox ma seen alal, kaay leen barkeel seen alal ngeen jox ma defal leen ko fi yàlla gërëm. amatuma jotu kenn, amatuma jotu fenn, ñii ñoo ma ñor. te ni ma jàppalee silmaxa yi ngeen jàppalee ko ba tey jii ñu am li nu am. maa ngi tàllal loxo yàlla tey ñaan suñu borom mu tàggat ay jaami yàlla yum nar a gërëm ëllëg yomal xiyaamatul akbaru ba ñii am ci lu ñu wéeru ginnaaw seenug wér. te yàlla rekk tax fii lu fi waay def soxna si leen fi indi nga ko defal kon yàlla na leen yàlla fay.